di leen di nuyu di leen di jaajëfal rafetlu ànd bi ak teewlu bi ñu ngi fii ci arène nationale. Vous l'avez compris, li des ci duel bi war a opposé Tafatine Balaguey numéro 2 yàggatul looloo waral tey sunu teewaay fii ci arène nationale. Ñu nar a waxtaanee nag bés bu mag bu lamb sunu sport national nar a dund ngir waxtaane ko nag ñu ànd ak ki ñuy dippee le lambalop muy Max Mbargane. Ñu wax Balaguey numéro 2 mooy kan? Waaw, Balaguey 2 xale la boo xamante ne ni sama juumu ci Mbapat ba ni mu déggee daal lu mu bëree assisté naa ko. Ba bi mu ñëwee di bëri si Mbapat turandoom daf ma daan woo di papaam Balaguey 1 ne ma Balaguey ngi ñëw, Mbaye Mandiaye yi ngi ñëw, Les 2 ngi ñëw, mais bu ñëwee na nga leen bàyyi xel nañu bëri rek mais bu ñu fi histoire. Ci la ñëw bëre neex la ci Mbapat ma lool dàll moo ko fa daan mu jooy muy papakat numéro 2 xam buñ bëre ba noppi dañuy ñëw nga yëkkati paas jox leen bi ma koy jox paas laalu ko dafay jooy mais leen xale bi na doon bër bi. Depuis bi nga ko gisee son retour fële INSET qu' est ce que vous êtes dit? Bàlla bu yaramam manee lam mënoon neexu la daal. Est ce que bàlla mën naa melaat noonu? Gis naa ci maas dafa mel ni pare na. Léeg-léeg ma sàcc ay yenn ci ay vidéo ci ay entraînement gis naa ne mi ngi liggéey mais ndax soppeeku na dëgg nag yaa koy xam bu dongalee. Li nga xamante ne moom mooy Tafatine dafa nekk même génération ñoom Balaguey mais réveillam dafa xaw a difficile communication aussi dafa desoon mais benn moment ñu gis beneen Tafatine bu bees. Tafatine mu lukkeeku doon chauffeur papa ji di ñingaantin bugul mu bëri. Ndax moom bëre na moom papa ji daj ci ay coono te daanaka teraangal yi mu am yëpp làmb mayu ko ko moo tax bëggutoon doomam bëri. Tafatine doon chauffeur yor otom di dawal di ci liggéey booleeg di bëri ba convaincre papa mu nangu bàyyi ko mu bëri. TNT bi ci la Tafatine indiwaat beneen xarkanam nangatu la juum ndax ci biir TNT bi Mama Balde da ko daan mu daan guy gi daan jos te ba léegi du jubilé parce que poids biñ ko suuf mooy indil nga ñu lépp lenn rek nga ñu desel mooy doon roi des sare moo tax làmbam métti. Suñu bëree avantage kam la? Waaw, ku ci ne am na foo xam ne fu ko fa bàlla yeggee da koy daan ndax bàlla bëri kat la mais Tafatine nit tëlewul. Te am na doole? Ndax dafa tëlewul sax. Gis nañ combat am ak ëmb seen. Moom roof tànk xatër bi la njëkk a jàngee bëree day mboot. Alors ñuy bëree li ñuy dippee couronne empereur couronne boobu dafa andi coow d' abord yow approche boobu ban gis-gis nga ci am? Waa, gis-gis bi waxoon naa ci sama xalaat dama neen couronne bi couronne arborage la mais du couronne làmb ji. Couronne làmb ji moom mooy combat royal nga xam ne ci màngale ba nëgë ni. Beneen bi làmb am ñoo xamante ni dañ leen di fay ñuy wax duñ seet intérêt làmb mais ku war a mën a bëreeg Balaguey 2 war ngaa mën a bëreeg.